nuyu nañu leen mbokk yi amane mbecté bu baaxa baax jakarlo wat ak yeen ci lit 221 comme niñ ko daan défé mbokk yi di def ay taxaw sétlu di waxtaan ak yeen ci combat yi nga xamanteni mo nek suñu kanam xam ngeen dañu jëm ci combat wu mag digënté tafatine ak balagay mu nek combat bo xamanteni ñaari mbeur yi bi combat bi taxawé ba légui face to face buñ def day tang jeer ciowli bari lol tay nak ñu ñëwaat koloban sét ci Massamba nga xamanteni comme niñ leen ko waxé won lepp lu muy wax ci xam xam la koy tek lol mo tax ñuy sawat di ñëw ci mom di waxtaan ak mom ci lamb dama koy nuyu rek bayiko mu nuyo ñu dugg ci waxtaan bi Massamba ma ngi lay ziar ma ngi lay delo ziar bu baax Momadou ñu ngi lay nuyu dila dalal ci sa kër xawma sax ñun ñaar ku ci wara dalal morom ndax fi sa kër la ñu ngi lay nuyu di nuyu aussi wa place bi yépp sama tayri ak sama employé nek ci kër gi yépp di nuyu aussi wa marché Koloban yépp xam nga nit mom fo nek am fa jamm rek ñoñu say mbokk lañu fi fi la amat lé gis nga at lé bo ñëwé kafré vraiment ma nek xalé yi ñuy sama employé mais danaka mëno xamé fi ki moko mom ñun yépp ben lañu ñu ngi lay nuyu baax baax di nuyu nak wa lit 221 di nuyu mbokk internet di leen ñaan ngeen gëna wéy di abonné ndax chaîne la bo xamni ni ay njariñ rek fi gëné Momadou jërëjëf comme ni ma la ko waxé won sank rek daño jëm ci combat bo xamanteni ciowli bari na muy tafatine ak balagay yaakaar na na kenn ku nekk bi muy dugg ci lamb amna lo ci xam ku ci ne say premier combat bo fi mu yexi xam nga ci lu bari dama ñëw ak yow ci début ñaari mbeur yi tafatine bi muy door ci lamb ak balagay bi muy door ci lamb ku ci nekk nga am loma ci may tout rek ñi soga continuer ci question yi wa ñom ñaar ño bok génération ñom ñaar ñep génération 2004 2005 lañ ndax balagay mu ngi dugg ci lamb le 1er janvier 2005 kérok bi nga xamé ni ci la Eumassène di bi rek Souley Dop ta dan ko jël bu reuy ba ci la balagay bi rek Samba Law bi kérok moy premier combat mu ñew ñu nan ki doomi doubales la mais biko nit di lamb yi xolé lañu xamni lu nakari won doubales ci lamb ki yakoy remplacer ta tay yakar na ni ñoo seen cadeau yoy deug la tafatine tamit aussi génération bobu la ndax tafatine bo xolé mok balagay ñoom mbapatando gis nga sax seen mbapat mu reuy manu mbapaton ci terrain Assane Diouf kérok ma ngi tok dañu béré samedi ba te munu ñoo daanante ci dimanche ji bi ñewé lako balagay daan ñi nan jël ba lér na ñi nan lérut sama kanam la tafatine sama kanam la daano kérok Djib Diouf ab télé la tégon balagay yobu télé ba ab car rapide lañ galé won ball ñom balagay ak Elton balagay 1 moko indi won yalla nako yalla yërem kon ñom ñep seen mbapat féké nako ba seen arène muy ñaari muy génération bo xamné ñoo bokk même génération béré mbapat ba ñu sobondo ci lamb mais balagay xaw ko ramb ci raw ci lamb touti ndax tafatine dafa duggon ci ben gala bo xamné ni bamu fa duggé dañ ni moy favori moko yékini junior mais gis nga ko gala ba dafa dugg am ay tolof da dugg Issa Pouy dan ko mu dugg la deger dan ko menum yékini junior la fa dan mu gennat fa aussi carréram di gal gossé leg leg mu danu bi mu démé ba nga xamé ni commencé na am yoon ci la Bazoka ñëwé dan ko xaw ko freiné muy jëlëm bobu nga xamni Bazoka moko danon mu am lu ko naxari lol balagay jël yoon di dem nek ci yoon di dem ba ni mu jëlé roi des arènes ba 2013 ñom ñaar ñu dajawat en résumé dom dar seen carrière dal non la démé mais may fatali ko tafatine bi mi doore ñew écrit bawol bobu man ma ngi écrit bawol Ibrahim Ndiaye mi mo ñu doon entraîner ki ni wax père Ibrahim ñu koy nuyu en passant sama Ndiaye la musna ni entraîner ba paré père Ibrahim xol gaay tok mu ni mbeur ma ngi ni mu joxagn tafatine ni ki moy mbeur mi mu joxagn tafatine ni ki moy mbeur mi bimu ko waxé sax xeyna amna ño xamni ni neexulen won ndax boba y avait Ibrahim II mu nga fa won y avait Thiaw Thiengu y avait bare won na ay mbeur ño xamni ni ño gënon fess tafatine ci lamb jamono bobu mais xam nga liñ nane mag day gis boba Ibrahim limu gisone moy tafatine moy mbeur mi te effectivement lam waxon moy deug motax ñom ñaar ño bok même génération ño mbapatando ño dugando ci arène ak it aussi gis nga liñu réussir ci lamb ñom ñaar balaga yexina bëre nañ ñom ñaar bëre nañ combat royal tafatine dan sen premier combat boma ci don delu ci watal lan nga makoy jangatal wa sen premier combat deg na balagay di wax tafatine ci sen face à face bi dembu barki dembu mu nan ko bi may bereg yow wuruma beleg yow ndax bobu dama dan roi des arènes mais dama bereg yow parce que da nga jël Elton def ko ling koy def mu nakarima mais wax joju dama koy tokhol balagay bi mi bereg tafatine munu ko wona djegi xam lu tax munu ko djegi boba tafatine da dan bombardier dan check dan Elton dan Abdou Diouf balagay jël Tyson dan ko dan ki nga xamni mom moy yekini don roi des arènes pour mu djegi fi tafatine nak day compliqué munu ko wona djegi ala boba tafatine dan na bombardier ñom ñaar duggu nañ cour des grands balagay duggu na cour des grands dan fa ñaari grand dan na Tyson dan yekini tafatine tamit duggat cour des grands ndax cek munoko wona genn ci cour des grands jamono yoyu Abdou Diouf munoko fona genné
dafa dañ dugg fa dan tek dan abdou diouf dan bombardier dan elton aussi kon ñom ñaar mënu ñona jéggenté seen combat lolu mo taxone mu ñor xom nak combat bi taxawon na ba légui ballagay ba légui mu ngi déllu ci wat ci combat bi nan ko dama ya dan ñima dan waye dama la duma won dan ba ndax li amone ci combat bob ya ngi koy sentu ci combat bi waaw bon du yomb nak ndax ñom ñaar ku nekk amna lu changer ci yow tafatine expérience bi gën na yok tafatine japp na ni man doole ji gën na yok gëna bëgg gi aussi gën na yok ndax bobu bëggon na lamb ji mais xamul won ki mu don dajal xamul won ballagay bobu ndax bobu tafatine jappon na ni xex na ñetti combat yo xam dafa tégalé trois combat yo xam ni da fay dor mbeur mi man nang ko ci loxom mu japp ni non lay démé wat ta xamul ni ballagay da mëna xex moro mi ñëw lool moko trompeté effectivement ballagay wax na dëgg ballagay da ko duma paré dor ko dan moro ma japp ni dootul yombé ci ballagay nonu ndax dafa digënté bi mag na fi amna doolé machallah expérience bi yok na fi xex bi gën na fé yok lu bare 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 gën na fé yok mais ballagay aussi japp na ni mu yombé won ci mom dootul yombé ci mom nonu ndax ballay changer na ci digënté bi ndax vrai ball bi ndon gis ay jamono mu taxaw nga xamni ni da fay mëna def rotation ball néna ci ball rek lay gissé ndaysan bi mi biré ke waji dëkk Thiaro yi Ousmane Diop kérok bi mbeygé di wax dama joy ndax mbeygé dañ li moy lamb ndax li ñuy wax automatisme ballagé da ko amone automatisme manam tok ben place difa def ay rotation lolu ko amul automatisme do ko man balla dafa amone automatisme mais gëwmu ni ndax légui amna ko wala dit nak ndax gëwmu ndax amna ko ndax gis combat mak xalé bi boy dom boy ña ñom ñaar biñu dañ ringum dajé balla bo amone automatisme ba mu amone kon du daanu mais bimu daano ci lolou la ni balla la newon ci mom nekatu ci mom xawma ndax ñewat na wala dit nak mais dañuy gis bo amé yenn combat yi mom sax da koy wax bu ci melni modlo wala tafatin mi néna yenn combat yi da koy tax gëna ray bopam té dafa melni amna lu mu yok ci combat bi naka nga ko gisé état de forme combat défi la xam nga combat bi combat dindi tuuma la ndax dañ ni balla gay nga melon melato ko mu bëgg ñew wané ni lama fi la fi won mo ngi fi ñu ni tafatin balla gay la man dafa gay tafatin ni mënuma dama juumon lool moy tom combat dini tuuma ndax dañ ni tafatin balla gay la man ya wala kuli halin balla gay la man tafani balla gay munuma dama juumon ta bu ñewate dina leen ni wanni dama juumon ñu ni balla gay yow la fi ba yow li fi nekkon ci yow nekkatu ci yow doole ji nekkatu fi katan gi nekkatu fi yu bare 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 ñu lim ko balla ni effectivement mu ngi fi ba legi pour mu wan leen ni leen man li fi nekkon mu ngi fi ba legi ci combat bi la ko bëgg wone mo tax mu nan lima bëgg wone ken munuma ko té wone mu melni tafatin première face à face bi la pont que ni dernière face à face bi passe wa gis na gaay yi togn nak quoi na balla sa gis na ba gi yalla gis na manan ko da nga tegalé affaire yoy diko wax yoy yoy mom ay detail la rek ndax lambu dafa bari ay affaire momudou leg leg mbeur dina dem ci lambu ñu xaptal ko wal ko euf ko bamu toll nu ko neex leg leg mu dem ci lambu ñu bofal ko xam nga li ñu wax bofal ñi may sétan di ma xam nañ li ma wax ci ginaar gu yu bof lañ koy def ay jamono daawo fi deg modlo day sekk xam nga momudou ya nga dem ci lambu ji xam nga modlo fi ni bo dajewon ak momam koñam ci parcel modlo ni ni rek da nga nan ki munuma daan da nga nan ki munuma daan waye bu sumiko ba dongali di nga xamni waji ma gisona ki duñ ben lolou lamb la dafa may secret sew sew yu ci nek yo xamni ni xeyna des ko meuna developer ci émission bi waye en tout cas lo ci meuna deg tafatin kérok bu mu ñëwé ëpp na balla gay lol sut nako lol gis nañ ci en dernière face à face bi xaw nañu neexo lol nak mbiri lamb la mbiri lamb la ñu gis ne heure bu ntassé ñom ñaar balla gay daf koy dominer ci wax ji day taxaw ci kanamam dal duko may dara dara ba melni tafatine yenn combat yi sax lay gëna firé comme bu dajé ak ballagay lan mo dox xam nga lu dox ma ng koy wax ni tafatine bu dof dof lo ballagay dina ko nelawal ndax ballagay da koy merlo à chaque fois no da koy merlo balla day merlo tafatine ndax tafa da fay bëgg jël affaire bi mu nekk lu sérieux té lambi sénégal face à face manam signature yi bo sérieux yenn sérieux rek sa adversaire dalay dominer dalay dominer balla à chaque fois da fay provoquer tafatine ci wax merlo ko mo ra souvent tafa buy wax sax da nga gis day wax di pat di fat di patiner day waxe waxine bo xamni nan légui légui le combat bi warona don ta lolou baxul ci mbeur est ce que warna yobbu lolou ci lamb dedet balla tafatine bu yobbo mer ci lamb ji dina am luko nakari ndax balla daf koy provoquer ci wax ndax xam nga balla wax kat la nak balla dafa man so daf lay so wax lolou ciuk lolou ba wax lolou lo xamni sax day epp ndax gis nga combat ma yekini bi mi bere yekini mom mo wax lo yekini ba yekini wax lo xamni ni bon ci la sénégalais yu bari don xawa méré yekini balla lolou stratégie la mo ra tafa mer waruko dafa wara japp ni ki may waxal ni limi wax ni faxas ko jall mais bis bu méré bu démé du bax ci mom
ñu gis tamit tafatine ñu bari dañ nan est ce que ñëmé na balagay 100% lan nga gisé non côté bob ndax tafatine nga japp né daf ko ragal wala ñaka mon communication la wala dafa am lu dox ci digënté ak balagay ba heure buñu jakarlo wé rek balagay mo koy gagné ci côté wa non man gisuma ragal mbeur yi ken ragalu ci moromam lolu bo xalé yi ñom ñoy wax rek mais ñun connaisseur lamb yi xam nañ ni mbeur yi ken ragalu ci moromam mais dafa am lu yobalé des fois ndax des fois nit dina la def lo xamni ci mpench manam ñu jéggal ma ci cadeau gi lu melni toroxal ci mpench bis bo démé ba amata ak mom ben rencontre doto bëgg mu def la lolu souvent lolu la nit ñi tuddé ragal mais lolu du ragal tafatine ragalul balla mënu ko ragal ballay ragalul tafatine mbeur yi ken ragalu ci sa morom mais daf dafa am luy soralé ndax da nga nan ki man ak mom jamar lo won nañu mu def ma lo xamni ni ñu ngi jamar lo wat ta fasatuma yene mu def mako kon li ngay soralé day bari lolu tax defa mbeur bu daano wat sax dañ ko nan defet yoy faté ko bo bëggé biré lolu la mais ragaluko tafatine mu ragal ballagay lolu mom ndax sentu ngar bi sifflé tafatine dirissa combat wa tafatine bu bëggé biré moy dirissa combat bi bu bëggé gagner tafatine mu bayé balla dirissa ko du bax tafatine bu fekkon ni tek nañ ko ci yoon bu arbitre soufflé mo wara dirissa combat mo wara eumbu balla ndax budé laf yakar nañ ni mo balla laf touti budé sout am nañ yakar ni mo sout balla kon bu féké ni mom arbitre bi soufflé na liko war moy mu dirissa balla ba paré bañ ko ñuux bu bëggé xex bañ ko ñuux waaw may ko espace may ko distance ba paré dirissa ko xam nga ni man nga ko sarsé ba paré do ko ñuux man nga ko sarsé ba paré do ko ñuux ndax gis nga combat papa boy jinné ak tafa gay numéro 2 tafa gay sarsé nako mais ñuuxuko nit man nga ko sarsé eurtel ko mais do ko ñoxu tafatine nak bu fekkon ni man may mom bu arbitre soufflé damay drissé combat bi ndax ma upp balalaf damay drissé combat bi bañ ko ñoxu ba paré indil ko xex mais mu fonk ay tankam mais ñu gis né tafatine xexam li ci ëpp bala door day kor ba paré ndax bu fa nekké di jël temps bobu mu jël non est ce que balagay mënul jaar ci flan yi wala mu indil ko bëré bo xamanteni dotul tara xex motax mané mu fonk ay tankam ndax tafa lolu forum la xeyna sax mën na box mais limu gëna mën moy ngeen rënkum dajjo mu korlo door la nga wacc wala mu korlo door la sa lamb yaqku motax mani bu xexit na fonk ay tankam ndax balla yalla daf ko may ab japp dafa mëna japp balla bu jappé nga japp ah yaakar dotul bari ci yow de yalla daf ko may ab japp légui nak waro ko may lu muy dawe dila jël balay japp wa tafa dafa am benn défaut mom tamit moy sa yo exé tank yi day am problème du mbeurum tank bal tafatine du mbeurum tank wa mbeurum loxo la wa du mbeurum tank xam nga mbeurum tank dafa mbeurum loxo am amna ño xamni bo jëlé sen tank fi ba suba do len dan ku melni modlo bo jëlé tank fi ba suba do ko dan mais tafatine sa yo ne ciormé tank bi rek day am problème mom lol nak du ciuné mais ñak don forum la parce que mbeur mu nek ak sa for amna ño xamni loxo lañ ci loxo lañuy béré amna ño xamni ci tank lañuy béré ku melni ama sen mbeurum loxo la limu lay def lepp man na la ko def ci loxo yi mo tax tafatine na fonk tankam yi mais balagay dafa melni amna lu muy neub lo xamanteni bëggul journaliste yi wax ko wala bëggul nit ñi gis ko ndax bo gisé kéro face to face bi amna ci yenn question yo xamne buñ ku melni fadam amna fu mu koy poser question mais day xawa dess té gis nan bi lamb ji bis face to face bi jéxé tamit mu dem ba ci mom dégg na sax ñu naan daf ko doon wax naan ko ay gënal sama lamb ak yu mel non loolu nak nga ko jàngaté non fadam kay moon da ko fekk mu taxaw sa mu door ko niko gënal sama lamb man séran na fadam mu wax loolu wa lol nak ben problème lay doon bo xamni entre balla lay doon peut-être ak fadam xeyna ñom ñaar ñoko mëna léral li tax balla cité menum fadam ag ci mom niko gënal sama lamb door ko pandax waxul gën leen sama lamb gënal sama lamb lako wax wa fofu it aussi dama fay taxaw gis nga communicateur yi xam nga ben jour ma la koy wax fi dafa am lu ñuy war di waxe fadam ci la bok sunu confrère la sunu frère la vraiment nit ku bax la ku mëna def ay chronique la mais dafa amna yene question yo xam boko laaje nit laajoko pour laaj ko dang ko bëgg laaj pour toutal ko dang ko bëgg laaj pour minimiser ko koku nak bu amé ful la daf lay fekk ci li ngay woté wala mu bañ la wuyu dama koy faral di wax amna yene question yo xamni kenn duko laaj waaw ta mom ay question souvent bon da fay xawa doy war benen bi ci dess moy defa dama koy gis muy live aussi di tagué ben mbeur di crash ben mbeur lolu baxul bu fekké da nga nek ci milieu lamb wara yor sa pousso wara ñaw yow waro erreur mbeur boko gisé budé erreur bo xamni ni xeyna boko publier man nako yakal lu bari mais demal ci mbeur mi wax ko pourquoi pas faram ak balagay ño bokk même geedja way n'est-ce pas bu fekke ni musna gis mo am ak problème bobu guuy gi bu fekke ni dafa am problème ak balagay wala mu gis yene erreur yene defu ci balagay mais na dem ci balla ah mon frère gis na nangam munun nako wax nak ci internet mais xeyna duma ko wax ndax lolou dafa bok sa carrière mais jox ko ay conseil mais est-ce que nekul bu fekke mu ngi koy def ci yenen mbeuri te defu ko ci balagay boba lu ne fadam
waxul ci bal wa lolo tax nak bal la niko gënal sama lamb bu fekke ni mom da fay classe yeneen mbeuri bal la fimu tollu ci lamb mu bëgg classe bal la bal daan ko gënal sama lamb manam classe mbeur mo warul man nga ko wax deug xam nga demay sérante sen émission yeen lek lek bu lamb jexé ngeen taxaw ñaari mbeur béré ngani mbeur bi li tax nga daanu indi wo nangam defo sangam ak sangam nga def mbeur bi daan nga mais am nga defo sangam lolu du classe lolu ay chronique la yo xamni dafa war ci lamb mais nak dugg xous ci vie privée wu mbeur mi wala handicap parce mbeur bo fi gis amna handicap de amna luko handicap mais handicap mbeur bi boko gene ni ko fang ci bi ni mbeur mi dula meuna beug tay amna yene erreur yo xamni ni intérieurement ci mbeur mi lay nek koku wuro ko wax ci kaw bu fekke beug nga mbeur mi ta nga beug defar lamb ta nga beug wax ci mom dang koy annoncer mais pa nga tok ci media nak diko wax motax bal la en tout cas amna problème bo am sen digeunte ñom ñooñu entre Fadam ak Mbeuri Guedia Waye Fadam ak Mbeuri Guedia Waye nekul lum leen xamal wa ñakul lu muy bañ lo xamanteni gis nako ci code entraînement wala contact yu mel non ñuy bañ mu genné wa mën naam ndax xam nga aussi Fadam xam nga dafa sop mom lu ne lay wax dafa sop mais dal lima ci wax moy li wirté woor moy makoy wax moy Fadam muy man Fadam yow ak ku mëna doon lamb ju ñun ñoko mëna défar bu yaqko it ci suñu loxo la yaqko nañuy wax lu rafet diko def lolu mo gën amon na fi problème ak guuy gi gis nga ko amana problème ak ballagay yenn boy Guedia Waye defa dañuy gën diko attaquer té mom Guedia Waye la dëkk munta far ak ñom nak ndax lamb amna fo xam bo fa tolo do wané sax far ndax man dama bok ci écrit dirigeant écrit Colobane Mboloy mais bu wax mbeuru Colobane Mboloy bu wax leen dëgg jotté dama leen di wax dëgg jaar ci dëgg bi lolu ya ak un problème mais nak du taxit aussi ma jël sama micro bu may def émission di leen tégal ndawal ñom di xagné sen ndawal lolu jaaduwul c'est pas normal ñu gis tamit